mbokk yi asalaamaaleykum dal leen nag jàmm ci seeni xibaari météo démb ci altine bi am nañu ay taw yu bëri yoo xam jot nañ ko nemmeeku fépp ci réew mi waaye fi mu ëppee solo mooy ci digg réew mi ba ci bët gànnaar réew mi ndax foofu am nañ ay quantité yoo xam dem na ba weesu téeméeri millimètres li si des da ngeen ko gis incha allah ci njeexitalu bulletin bi mbokk yi li gën a fës nag ci xibaari météo mooy ay dënnu yu ànd ak ay taw yoo xam ne ñoo ngi koy nemmeeku di ko xaarandi suba incha allah guddi gi sax jàpp suba incha allah ci bët saalum réew mi. waaye nag incha allah suba ci alarba bi ñoo ngi xaarandi ay niir yoo xam ne dina xaw a takku daanaka ci réew mi yëpp ak tàngaay boo xam dina xaw a tar tuuti ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët gànnaar réew mi waaye mbokk yi nag ñoo ngi leen di yëgal nii incha allah lu ko dalee ci fukki fan ak ñeent jàpp fukki fan ak juróom-benn ci weeru ñi ne ñoo ngi xaarandi ay taw yoo xam ne dina takku lool daanaka ci réew mi yëpp ñu xool suñu natal image satellitale mbokk yi. ak ni nga asamaan si nga xam ne mi ngi fay di am ay niir yu takku rawatina nag ci dëkk yi nga xam ñoo nekk ci côté bët saalum réew mi naka noonu ci côté bët gànnaar ci côté géej bi ba sax laal dëkk yi nga xam ñoo far ba ci côté bët gànnaar réew mi ngelaw loo xam ne ali mousson daal di indaale guus daal di wéyal li nga xam mooy niir yi mi ngi wéy di dugg si bu baax ci biir réew mi mbokk yi ci wàllum température jàpp guddi gi ba ci suba teel bi incha allah ñoo ngi xaarandi ay température yoo xam ne fi mu nar a gën a néew ca Sédhiou ci Ziguinchor la ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar te mbokk yi ni ngeen ko mën a gisee ci nataal bi ay dënnuyu ak ay ànd ak ay taw yoo xam ne daanañ ko nemeeku si côté Ziguinchor Sédhiou naka noonu ba ci Kolda te mu mën a rogalaat dem ba Kaolack mën juraale ay taw yoo xam ni taw yu néew la ci dëkk yi nga xam ñoo nekk diggante Mbour Fatick Diourbel ba ci Ndakaaru jàpp noonu ba ci Thiès mbokki température ba tey ñu wëy ak dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët ci penku bi ndax foofu ñoo fi xarandi ñaari fukki degré ak ñett ci dëkk yooyu yëpp waaye ñaari fukki degré ak ñeent jàpp ñaari fukki degré ak juróom ci digg réew mi waaye fa mu nar a gën a tàng guddi gi ca Ndakaaru la ndax foofu ñoo ngi fi xarandi ñaari fukki degré ak juróom-benn incha allah ëllëg mbokk yi buñ ca yeggee température yi fi mu nar a gën a néew ci Kédougou la ndax foofu ñoo ngi fi xarandi fanweeri degré ak benn. te loolu li ko waral mooy dënnu ak ay taw yoo xam ne dina am foofu daal di wàcce li nga xam moo di température yi dënnu yooyu ak taw yi ñoo ngi leen di xaarandi itam ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum bi yëpp te mu mën a rogalaat itam ba tey ba daal di laal dëkk yi nga xam ñoo nekk ci digg réew mi naka noonu ba ci soow dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci côté bët gànnaar réew mi foofu température yi dina fa xaw a takku lool waaye nag dina wéy di am ay niir ndax fanweeri degré ak juróom-benn ñoom moom la ñuy xaarandi diggante Podor naka noonu jàpp Matam te muy température boo xam ne moo nar a gën a kawe incha allah ëllëg waaye nag fanweeri degré ak ñaar ñu am ko diggante Ndakaaru Thiès naka noonu ba ci Ndar Géej fanweeri degré ak ñaar itam ñu am ko ci diggante Fatick ba ci Diourbel fanweeri degré ak ñett ñu am ko ci Mbour fanweeri degré ak juróom ñu am ko ci Louga mbokk yi lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ni amoon nañ mbégte di leen ko dégtal suñu mbokk yi nag ñoo ngi leen di ñaanal am ay màggalu jàmm ak salaam incha allah. mbokk yi kon bu ko defee xibaari météo mi ngi wëy suñu ay plateforme yëpp ngeen mën ko amee incha allah di la ñaanu guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf